cofeel gi dox suñ diggante ak Serigne Touba dox suñ diggante ak njabootam bi cofeel gu ngeen gis fii ci àdduna mu dox diggante nit ñi ak nit ku baax takk ndeer bi moo feeñ fii waaye jëmmu ji ca kaw la nekk. ndax ci xadis bu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla saa bu bëggee ab jaamam day woo Jibril ba mu ñëw mu ni ko sama jaam bi bëgg naa ko na nga ko bëgg. Jibril bëgg ko woo malaayika yépp ni leen jaam sàngam bii kat suñu borom bëgg na ko na ngeen ko bëgg. ñoom ñëpp ñu bëgg ko ñu doog a wàcceel ko ak xabool ci kaw suuf ku ko gisati bëgg ko. ndekete kon cofeel gu nit di sopp nit ngir jëm yàlla rek ca yàlla la tàmbalee doog a wàcc fii ci suuf. loolu moo tax sëriñ bi wax ni ahabbanil baaqi fala ulaaqi gayra muhibbin yàlla bëgg na ma ba tax du ma gisati ku ma bëggut. mbaa xam ngeen ne sëriñ bi ci biir géej gi ci tukki bi tubaab yi ko jëloon sax ngir di ko bundu xataal yii saa suñ borom day dugal ci xolu benn tubaab mu jékki-jékki am ci moom cofeel goo xam ni daf koy liggéeyal nii ko murid saadix yi liggéeyal. moo tax mu ne dalla ala kawni al xalil al hibba alla ara man lam yakun muhibba lii tegtale ni ab xaritub yàlla la ab soppim la mooy duma gis ku ma sopput. ma ni cofeel gi murid yi am ci Sëriñ Tuubaa it kenn nattali ko lu wér ndax Sëriñ Abdul Ahad radiallahu anhu mas na fee wax ne murid yi mën na maa seere seenug murid saadix daal ni ndax sëriñ bi muy lim mele murid saadix ne tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin la wax aw bi xobbin aw hadiyaat boo nangoo liggéeyal nitu yàlla ki murid saadix nga boo amee ci moom ak cofeel murid saadix nga boo nangoo yëkkati sa alal jox ko addiye murid saadix mun nag murid Sëriñ Tuubaa yi moom ñett yëpp boole nañ ko boole nañ bëgg ko di ko liggéeyal di jox seen addiye kon mën na maa seere ne yéen ñëpp ay murid saadix nga loolu suñu laa def ko wax. ma ni benn bis sëriñ Saaliw ma toog ak moom mu ni ma sëriñ bi de mas naa ngëbub suuf daal ni murid yi suuf si de ku mu ci dal rek loola dal yaa ko teg sa bopp waaye nee na ba mu sànnee suuf sa dañu doon jëkkante suuf si di ko lekk. ma ni cofeel sopp nit ba àgg ci lay nuru lor sax bu bàyyi ko ci moom xéewal nga ko jàppe ab cofeel féeti mënu ko féeti ko kon cofeel gi murid yi am Sëriñ Tuubaa leer na waaye nag njariñul cofeel googu lépp nag day desiwaat ci kaw ci nun murid yi lay desiwaat ndax yonente bi mas naa toog benn kaw jóge fi la ñu woo ko ca kaw mu wuyoo ko ni mu ko wooye mu ne ko ndax nit bu bëggee ay nit du ànd ak ñoom mu ne ko akay al mar'u ma'a man ahabba nit ku ne ku mu bëgg rek moom la ko suñu borom boole ëllëg. bis boobu wax nañu saxaaba yi bëgg nañ ci mbégte mu kawe ngir yëg nañu ni sopp nañu yonente bi te gannaaw nit comme sopp dina ànd ak moom rek loolu tawfeex féetewu ko kon cofeel gu nu am ci Sëriñ Tuubaa rek njëriñ li dellusiwaat na ci nun foofu. bëgg Sëriñ Tuubaa it dana waral njéggalu ci suñu borom dana waral it suñu borom jubal ab jaam ndax moo ko ñaan te suñu borom nangu na ko dafa wax ni wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala képp ku ma bëgg mbaa mu jeng jëm si ci man na nga ko may ak njub te may ko alal delluwaat wax ni ixfir li kulli man ilayya maala wa han yadayhi laa tusaasi maala képp ku jàng jëm si ci man nanga ko may alal te jéggal ko ay bàkkaar sunu borom nangu ñaan googu yi muy deyaaleeg boroomam ca ful ko wax ni yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbun yow mi nga xam ne jéggal nga sama wajuru jigéen jéggal sama wajuru góor jéggalaale képp ku ma sopp ñu xam ni kon ñaan gam ñaanul fee sunu borom nangu na kon njëggal googi ak alal jooji mu ñaan ak njub googi kenn mënu koo xañ nit ki ku dul ka dox digganteem ak bëgg Sëriñ Tuubaa
ku mënta dox sa diggante bëgg Sëriñ Tuubaa rek mënu laa xañ njëgalu yàlla ko waaye nag murit bu dëggal du fekke fukk mukk fu ñuy waxuma la fu ñuy weddi Sëriñ Tuubaa waaye fu ñu koy nattablee sax mu di fa toll ndax alxuraan li mu wax mooy waxad nuzila alaykum fi lkitaabi an ida samictum ayatillahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqudu maahum xata yaxudu fi hadisin xayri mooy yàlla farataal na ci yéen bu leen fekkee mukk béréb bu ñuy weddee kiimaane yàlla yi te du da ngeen a jug leen dem ba ñuy dugg ci beneen waxtaan saa bu ngeen toogee ki nit ñuy wax luy tekki ak wedd yàlla jóg leen dem ba ñuy noppi ci loolu te Sëriñ Tuubaa ci kiimaane yàlla yi gën a rëy la bokk ndax wax na ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixi baraaya aay wax nañ ne Cheikh Sidiya Ba bi mu ko taggee ba agsi ci ni innama cheikhu nicmatun anhama allahu biha ayatun min al ayaati sëñ bi dafa wax ne bal ayatun bayinatun fii suduri lisina utul ilm daal ni du sax benn aaya waaye ay kiimaan bal ayatun bayinatun fii suduri lisina utul ilm man nag bu fekkee njariñul cofeel gépp dafa dellusiwaat ci nun kon sëriñ bi lan la am ci nun te dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Stephen Covey lañ koy wax mu ngi taalif benn teel tuddee ko al aadatu sabu linnaasi al akthari faali mooy juróom-ñaari jikko yi nga xam ne nit ñi ëpp jeexit ci àdduna dañ koy am dañ koy jikkoo dafa wax ci biir ni ñeenti xeeti relation moo am diggante nit ak nit benn bi mooy relation bi nga xam ne da nga ciy jariñu mu jariñu ci bu ñaareel mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu loru moom bu ñetteel mooy bi nga xam ne da ngay lor sa bopp jariñ ko bu ñeenteel mooy bi nga xam ne yéen ñaar ñëpp ciy loru ba ca gën nag mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu jariñ léegi cofeel gi nu am ci Sëriñ Tuubaa nun la jariñe gon lan lañu war a mën a jariñ Sëriñ Tuubaa loolu mat naa lijjanti ma ni Sëriñ Abdul Ahad dafay nettali ci màggalu Tuubaa mu jub si comme ni mu jub see nii muy nettali di wax solos màggal gi jamono booba sëñ Mbàkke Madina mi ngi defar jàkka ji ci Daaru Xuloos te àggagul sëñ Abdul Ahad dafa wax ni jàkka ji sëñ Mbàkke Madina defar tey fii la Sëriñ Tuubaa nekkoon di fi def li i'tikaaf rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fi laaj ko ànd ak saxaaba yi ànd ak ahlu badar boobu laaj ko lu mu bëgg mu ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk yonente bi ne ko ñi ma àndal day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret moo ci daan boole nit te tuur deret weesu la la ci mën a boolewaat nag bari na nit ku dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg te bu ñu ko yanee dana dem ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dana fa doxe yàqule ba faaw te yow nag da ngay sama waayu bopp yoo xam ne bëgg lu ma la loolu ñetti weer moo la tee doon xutbu sama bés ni ki tey mënuñu laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon xutbu sama nee na sëriñ bi ni ko loolu de baax na lool waaye nag sama gis jéggi na lool waaye teyit nag sama ruu laa xamul lu mu attan waaye lépp lu ruu gi attan jom ji attan yonte bi ne ko ruu gi yow yàllaa ko warlu foofa la sóoboo yoonu géej gi mu wax ni yoon woowee ba mu tàmbalee am na juróom-ñaari at yu tegal yoo xam ne bés bu set danañu ko teg ci ab nattu ak i coono lu ko fàttiloo nattu démb ba mat juróom-ñaari at yu teg jëm juróom-ñett lépp mu di ko muñ bi mu demee ba nattu bi jeex nag dañ ko xamal ni ko mbooleem bani Israil ku ci ne amoon nga këru aljanna ak këru safara seen këri aljanna yooyu bés ni ki tey jox nañu la ko mu ne yonte bi def naa ko addi mu ne ko déedéet dara du jóge ci man di disuwaat ci man Sëñ Tuubaa kon téyel dencal na ko ba bu ëllëgee kuñ ci dimbale mu xam dañ ko dimbale foofee nag Sëñ Abdou Lahad dafa wax ni Sëriñ Tuubaa nee na li mu bëggoon ci murit bu ne mooy bés bu ñu àggee ba malaa'ikatul muqarraboon yëpp teew malaa'ul a'laa yëpp teew bu ñuy tudd ba tudd turu Sëñ Tuubaa ay nitam ñooy jóg di nat di feesal di nat di feesal di nat di feesal bañ ni waaw ana ki nga xam ne ba ñu tuddee aw turam ba tey ay nitam ay jóg ne te moom jógagul mu ni
mu ne Sëriñ Tuubaa ne foofee la bëggoon murit bu ne féete ko fa ku ko fa féete ku ne na nga xam ne féete nga ko fépp mooy sagal ko ëllëg ci kanamu yonente yi ak wali yi ak malaayikatul muqarrabun ku ko fa féete na nga xam ne féete nga ko fépp ku ko fa féetewut nag na nga xam ne féete woo ko fenn ba ci boo amee aljanna sax àjjanay gàtti nga kon murit bi jamono bu ne nay góorgóorlu pour am fu mu féete Sëriñ Tuubaa ci góorgóorlu kon suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa li ci gën a li ci war nun mooy noo yor ci comportement jikko joo xam ni danañ doon sagub Sëriñ Tuubaa loolu moo ci jëkk te mooy li borom Daaru waxoon de sëñ Fallu ko wax ni sunu bàyyi ci àdduna daf noo jàngal ba nu ni ar mu yar nu ba ñu ni nër mu yeenu ba nu ni jar kon murit bu ne soxla nañ ci moom loolu soxla nañ ci moom jàng ba ni ar yaru ba ni nër yeewu ba ni jar loolu dafa doon sagub Sëriñ Tuubaa te damay wax jamono bu ne ni lu ne nag ci àdduna lu ngeen gis nag moo ko marchandise yi ñu jaay ñooyam yoonu murit ku ko bëgg a wane maanaam ni moo marchandise mooy wane ñooyam da nga koy defar ba mu rafetin woo xam ni ku ko gis dana am xëyme mu jënd ko bu amul xëyme pour jënd ko it du ko bañ bokk au moins mu bañ ko bañ waaye lépp marchandise la dañ koy exposé kon jamono yaatu na ku ne rek da ngay jël marchandise mi nga yor exposé ko wane ba xam bu nit ñi bëggee jël bu ñu bëggul bàyyi waaye jërul sax xuloo jërul xeex jërul xeet-xeet yi jërul comme ni sëriñ bi waxee murit bu ne dafa wax ni wàcc xal loolu damay wax jamono dama doon wax ni léegi li baaxoon ci bis yu mel nii ñu jël shi'ar bii sëriñ Tuubaa wàcc xal xuloo ba naa xalat tawaddudi suñuy xol na nga ko def muy bëggante bilaa taxaasumin bilaa tanaazuin wala taxaasudi waaye xëccoo du ñu ko def du ñu eñaanante du ñu xuloo du ñu wanante gannaaw du ñu bañante du ñu fañante ma ne juróom yooyu matoon nay jël di ko traduire ci làkk yëpp di wane ni lii mooy suñ programme bi loolu am solo la ci bis yu mel nii pour ñu jàngal ñi ci des liñ nekk ma ni ngir ñu sagal sëriñ bi ak féete ko fenn dafa am lum nu woon lu am solo ci adduna mën naa ne adduna lu fi mas a jàll loo ko jàlle bu dee kenn nit ku jàll loolee moo la jàllale bu dee société bu jàll loolu moo leen jàllale te sëriñ bi bu yàgg ba muy sos mu tariixa bi ci loolu la ko fondé woon loolu mooy lan mooy itte jooju moom la sëriñ bi fondé tariixa bi yar ci ak njabootam yar ci magi taalibe bi sëriñ Abdou Samad ñii ñu céerale bis bi tey muy doomi sëriñ Touba sëñ Cheikh naa ngi dana leen ci leeral li ci war a leer waaye dama ne itteem tax na li mu dund ci àdduna bëriwul ndax xam naa ne sorewut ak suñu bu ab gane àdduna ay 1918 su ma juumul fanweeri at ak benn la dund te lépp lu ñuy taxawal na ko kon kooku doy na exemple ci itte ju kawe yi ñuy bëgg a waxtaane nii